Mame Baye Niass Cheikhal Islam tey nag ki ma leen indil moom mooy Mame Baye Niass gàmmu oblige Cheikhal Islam El Hadji Ibrahima ibn El Hadji Abdoulaye Niass moom nag mi ngi gane si àdduna 1900 à Taïba Niassène waajuram bu góor di Abdoulaye Niass tey nag ki ma leen indil du ma wax Sénégal du ma wax Afrique waaye damay wax àdduna war ngër këpp ñëpp a ko soob kii nag moom mooy borom faydu bi moom la ñuy wax Mame Baye Niass kii mooy borom Ghana borom Nigéria borom Togo borom Libéria borom Sierra Leone borom Tchad borom Cameroun borom Gambie borom Mauritanie borom Sine Saalum borom États-Unis tey nag ki ma leen indil ñëpp a ko soob ñu koy wax Mame Baye Niass kii li mu dem Màkka kenn mënu la kaa wàññi ndax cofeel gi mu am ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yaatal gi mu yaatal lii nga xam ne nag moom mooy tariixa cheikh di Mame Baye Niass jëloon lépp joxoon ko yàlla suñu borom ak kii di Seydina Mohamed looloo waral ñëpp joxaat ko cofeel moom Baye Niass tariixa boo mënti bokk wala foo mënti bokk da nga koy bëgg waaye yemutoon foofu de képp ku nekkoon njiit ci Afrique rek amoon nga ak moom benn relation bi nga xam ne nii dadaa yegg ak yow fi nga xam ne nii lu mu la ñaan da nga koy mas a defal ba tax na moom mii di Mame Baye Niass dimbal nañ ñu bëri ba ñu jot seen indépendance maanaam pays yu bëri jot nañ seen indépendance grâce ak Mame Baye Niass ndax dafa amoon benn intelligence bu doy waar Xuraanul Karim rek la doon wettalikoo maanaam da koo teel a mokkal à l'âge de 15 ans ci la mënee lii nga xam ne nag moom mooy Alxuraanul Karim ba tax ka ni sax ñu bëri def na ko ci ñoom maanaam ko ubbi xolom rek mooy Alxuraanul Karim sol na ko ci yow jàngal na la ko ci anam bu wér ci anam bu weer Taïba Kossy Kaolack Afrique monde entier ñëpp bëgg nañ ko boo demee Nigéria day mel ni que ni sax foofu la soqee ko maanaam ñu ko gën a bëgg kon mën nañu wax que ni Mame Baye Niass alalu ñëpp la looloo waral xam-xam bi mu yore woon dakaa jël jox ko ñu bëri maanaam ñu bëri ñu ngi doxee ak lii nga xam ne nag moom mooy xam-xam Mame Baye Niass ci moom lañ ko jëlee ndax dafa nekk nit ki nga xam ne ni dafa yaatu woon lool mën a jàngale yaatu woon googu ak wàcce woon boppam ba tax da doon dem ci ay tool di bay fii nga xam ne nag moom mooy Kossy lu mu ci mën a am bokkook ñëpp laa ilaha illallah moom rek lay saxoo moo tax ay ñoñam ak ñi fi bàyyi ñëpp ba tey foo leen fekk ñu ngi koy zikkar ba tax ka ni cofeel gi muy def sa biir xol kenn mënu la koo nettali moom mii di seexal xalifa nag bu doon wax ay xar baaxam yaakaar naa ne fi la ñu fanaan wala sax atam déwén fi la ñu fekk waaye nag gàmmu oblige yàlla nañu yàlla fayal seexal islam Mame Baye Niass borom faydu bi bàyyi la solution tey nag sama gars yi ki mu leen indil nag moom mooy Baye Niass kii nag ñëpp a ko bëgg ñëpp a ko sopp xanaa di leen wax rek kay bon gàmm tey nag li la leen indiloon ba beneen chronique incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam